as gaw borom ndukumaan ngi noonu Cheikh Aziz Ndiaye fii ci këram tabarakallah ñaari taalibe cheikh yu mag yaa ngi noonu ñaari taalibe cheikh yu mag yaa ngi noonu tabarakallah ñaari taalibe Sidaaji Malick yaa ngi noonu Maodo am nga fi am li fi xalifa am nga fi am yal na yàlla dimbale ñu dimbale la barke alquran yal na yàlla dimbale la boppam barke yéen ci yàlla maam jërëjëf wallahi ndeysaan lépp lu mu war a def wallahi may sama wallahi may dëgg yow ci mu am ko dafa bu ci yow yëf yi du am dama ne gars yi gis nga jëf ci yàlla du am fit la ak jom waaw mën a bi kooba fit la ak jom nit mun na am téeméer ci poosam jëf jot mu dugal ko ci te it ci nga xam ne dafa am 10 000 francs joxe 2 000 moo man ci yor milliard joxe 100 millions te it xam naa ne lii muy def jom ak ngor ak bëgg tarixa bi bëgg bokkam yi moo tax lay def waaw aye bii nag na nga fexe mu mokkal ko ndee ko yëkkati ca kaw léeg-léeg gaa yi ne waaye sa waa ji affaire yi nit ñi gis nañ ma ne yàlla moo ne inna lasina yatluna kitaballah wa aqama salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran loolu da nga koy def pour jaamu yàlla wa alaaniya nag da nga koy def pour ñu ñàkk jom ñi mën a góorgóorlu def li muy def. allahu akbar yàlla jàmmal Baas Ndaw ngi noonu borom ndukumaan Baas Ndaw ngi noonu borom ndukumaan As Ndaw ngi noonu borom ndukumaan wax nga dëgg waaw te tey ana suma waay Daouda waaw ñu ngi koy siyaare mi nga ko ñëw d'accord